La jungle, cap, la jungle. Moi j'en ai eu. Je veux aussi le jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Mouni, il va avec you, plein de femmes. Mouni, plein de femmes. Mouni, Mouni, oh Mouni, Diagama, Mouni, Mouni, oh Mouni, plein de femmes. Mouni, Mouni, oh Mouni, Diagama, Mouni. La jungle, cap, la jungle. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ça va soxna si? Salaam. sant yàlla bu baax a baax. waa kii du Aram. waaw ma chérie si loo nekk yow. Aram foo nekkoon. maa ngi fi rek. yaa ngi fi tey fi nga ñëw. tey fii laa ñëw seet sama góor. sama xarit baa ngi loolu. ah sa xarit la. papa kii sama xarit la. ah bon. may pa. may pa. ah chérie si loo nekk. Ça va bien. ça va. Bien merci oui. Bon chérie. fii laa la doon wax. fii mooy Diop création. ma lay wax ni la màggal. gàmm. tabax. korite. ab ngénte wala ceet. loo ci bëgg ci ñëw yu baax. jàmbaar ji ci man. dëgg la. te ku mu ñëwal foo dem jël fee. ça se voit nag parce que kii dama ko daan gis muy sol ay ñëw yu rafet. daf ma doon wax sama benn téye mais xaw ma ni yow la. yàgg naa la ko wax. mais mere naa la dégg nga. yàgg naa la ko wax bëgg naa ma rox bu baax muy dugg sama doom day tamit nga dugg fa. fàttal monsieur mi la fi ni dama yàlla sant gërëm la. léegi moom bu ko defee damay dégg sama bopp nga may yaakaar foofu fa tooy. waaw daara ji moo nekk nii daara Diop création waaw ku bëgg lu baax daal mën nga fi ñëw sama numéro téléphone mi ngi nekk 77 074 29 48 Tigo bi 76 499 37 98 waaw ku fi ñëw daal ñu ñëwal lu rafet lu tegee boo jéenee rek Sénégal topp la. Diop création la ñu wax. mu ngi fii ji rue de Coquille ci booru l'écran day ñëwal góor jigéen mag ndaw ku naan ngelaw boo gisee caagiri mu tabax daw leen gaaw ci Diop création dalay ñaawala ba tuuti bi daal. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك. waaw papa. dem si guddi guddee ngeen de. waa nga dëgg moom fu ma jaar temps benn gàll copain ñu mujj faa guddee. waaw tamit ba léegi boo dee guddee dee fi bàyyi Babacar xam nga démb tamit ni ngeen guddee moom c'est trop. ah yaa ma gën a xam baaga ma gis oto rek. yaa gën a boo ko ubbiwul jooy boo ko yóbbaale ko dana jooy kër gi yëpp man il faut ma yóbbaale ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa sa waay. naka sa waay xanaa wóoru leen. mën ngaa wari nag de. li dox di waay. non sa waay sa koor neex na de. mën a garaaw koor ngeen di tegante dem ni nii. maaleykum salaam nga teg ko fenn di fóonante. maaleykum salaam. Imam jaar naa la. mbaa yaa ngi am jàmm. naka coono yi. yaa ngi si jàmm quoi. naka coono yi. mbaa yaa ngi si jàmm. sëñ bi na nga def ay. maa ngi sant yàlla. mbaa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah alhamdulilah. ñoo naa temps yi passé rek ça fait 3 semaines de cela. maa ngi doon fi dégg seen coow la rek. coow li de lu ko waral daal sama xaritu jëkkër bee ñëw fekk ma tëdd sama kaw jëkkër ji may garaawal naan amuñu koor. man ko li ngay wax xam nga ko loolu moo waral coow lu bari bi. sa waay wax naa ko dëgg. ah man boobu li ma xam. weeru koor sellal. bu dee jëkkër ak jabar mën nañoo solante. ba ndoogu ba pare. loolu moom xam naa suñu borom jànguma waaye suñu borom xam naa ni loolu mën na koo nangu. nga tey mais si weeru koor. si bëccëgu koor. nga nekk si di kottante graayante. non imam loolu moom. garaaw mën na garaawal rek. dinaa yaa la jël. kii ne ku ma kii.
dëgg la macha allah mais bu fekkente ni wàllu soxnaam la mu nekk ci bëccëgu weeru koor comme ni nga fekkee nii ñoom ñaar ñu kootante ñoom ñaar loolu noonu mën na yàqu dara seen diggante ñoom ñaar waaye nag day wàññi yiw boo xamante ni mooy tiyaaba bu mu waroon am bi maanaam da koy wàññi waaye jotewul dara seen diggante ñoom ñaar su fekkente nag dañuy kootante boobu ñu koy def dañ koy def ba noppi moo am bànneex boo xam ne bu ci ne da ca génn loolu moom moo ko tey day fay bisu tey bi fay tamit ñaari weer. dëgg yàlla. mais bu fekkee nag loo xamante ni kon tey loolu yëpp amu ca loolu noonu amul dara loo xamante ni moo lu ci nekk waaye nag yiw ga nga xamante ni moom war a am day wàññeeku. bu baax sax. waaye daal am naa koor. am nga koor waaw. gis nga li mu koy wax nii. day dugg fii génn fee bu dee wàllum jabaram ji la. li nga koy wax dégg ko sax. non kii xam naa ko. ni la ma maa toppee moo war a loolu la macha allah loolu moom dara nekku ci bu fekkente ne diggante borom kër ak soxnaam. loolu moom wax dëgg yàlla même bu fekkente ne bëccëgu weeru koor gi mën nañ ko warmaal rek ba naan ndox ba noppi boo naanee ndox ba noppi ne bu fekkee ngant amul moom bu la neexee ngeen tëj dëkk bi yéen a xam waaye nag bëccëg yi moom comme kootante bi ngeen moom mu fekkee mu leen di wax loolu nag am na si solo bu baax ngeen xaw a am tuuti distance tamit baax na ci balaa dara di ci laxasu ndax bu ci laxasoo rek boo defoon ndànk rek fay na la ci fekk. ah comme que xamee naa ko noonu Ilimaan kon bu paal boo liggéey rek moo koy sori rek di yéeg ci kaw rek. bu sori ba lii baax na. lii baax na xam naa mu mënumaa mu. kii est-ce que keneen jommal na ko. maa ngi jéggalu nag ci wax ji rek. ma seetaan na nag. mu dal ku la defaroon ndogu moo gën ci yow. yaa ngi toog. waaw nijaay man maa ngi ñëw dem dëkk ba. ah nijaay di tey ji moom bëggoon naa bala ngaa génn kër nga ñëw toog ñu waxtaan. mbaa jàmm. ah jàmm ak salaam laa lay doon nijaay. caaya. nijaay sama waxtaanu tey bii ak yow rek du lenn lu ko waral lu dul toogaay bu yàgg seetlu naa bi ma fi ñëw ba léegi man ba ma fi ñëw xale laa xam nga loolu sax wala ki ma fi am benn bi ma fi am yàgg na léegi mu toll ci 2 fukki at boobu ba léegi mënumaa fex ba mu am rak. waaw léegi doom yàllaa koy joxe wala nit. nijaay doom yàlla moo koy joxe. waaw waaye tamit ci nga bokk. léegi loo bëgg a wax foofu. nijaay nga faju xanaa. kan yow xanaa ko feebaree faju. nijaay li la dal feebar la nijaay. lan moo ma dem. bu dee nag toogaay bu yàgg mooy tax nit ñi tawat waaye ñi ma saam doom na ah bàyyi leen di ngeen mel bàyyi leen bu mettee wala mu xaw a dëgër rek ngeen rasu yaa ngi naan ma faju la kiyee rek nangam yow danga war a faju. waaye man nijaay am naa doom. ak ko amul doom ku jur sawru. ah man de mën naa wànni sama taabu góor bi may ndeyam. may bàyyam de waaye leen da xamal naa ko kër gi baye boo nga toog fi muñ ndax doo ko génn tey doo ko génn ëllëg deesu la fase deesu la baax da ngeen a goree di nag pour ngeen du leen gërëm ñooma daal foofu laay nii rek ngeen di def mi jaay damaa gis ngeen a daa toog yàllaa ma dig dégg ma nga toog taxawal. yaa ngi noonu di dem waaye lenn laa lay yëgal bu dee añ ak reer di juma sa kër gi jàppal ne loolu am na sama kër yi waajur waaw maa ngi bëgg a sonn nag ci sëy bi.